mu mel dañ ne dañoo bëgg nu wax ci mbirum xasida xasida nag neex naa waxtaane neexuta waxtaane ndax day mbir moo xam ni mbirum pas-pas la te mbirum pas-pas neexuta waxtaane su ko defee nag lépp loo xam ni wax nañ ko ci nu xam ni boroom pas-pas moo demee noonu du xam du dara kon xasida yi Sëriñ Tuubaa yi buñ nee xasida dañ naan mooy ay way walla boog loo xam ni dana ëpp fukki bayit ak ñaar walla mu mat ko waaye bu ko néewee duñ ko ko tudde ci ñi jàng way loolu yu sew la yoo xam ni jërut di ci xóotal waaye liñ jubloo wax mooy xasida yi Sëriñ Tuubaa baatu xasida mooy ab jublu kan ndax yow mi koy jàng la walla ki ko liggéeyoon kan la Cheikhul Xadim kon moom moo amoon ab jubloom liggéey xasida yi jubloom boobee moo am nag du yàgg ba kenn mën ko cee dolleel lu toll ni tarfatal ayni wala nga wàññee ko ci lu toll ni tarfatal ayni ndax liy wax ne jublu boppama am na ci yoo xam ne ci mbindam nga koy xamee maanaam xasida yi muy liggéey li muy bari bari genn gu ne ba mu koy liggéey am na lu taxoon mu di ko liggéey buñ doon seet misaal ci Matlabul Fawzayni dani maqsadul qasida ad-du'a wa shukr maanaam li nga xam ni moom laa jublu tey jii ci xasida gi mooy ñaan sa boroom ak sant ko kon wane na ni ku demoon ba am yitte ci sa digg ak sa boroom bëgg koo ñaan am loo yëg ci sa bopp sa digg moom ba war ko caa sant boo jëlee Matlabul Fawzayni dog nga raay ba niki noonu tamit buñ ko seetee ci wakkaana xaqan ci la ñuy xamee ni moom benn bu ne am na lu mu ca jublu mooy zintu qasidati tihi shukura walam tazal ya maliki shakura man kat maa ngi way tey way wii yow sama borom waaye li ma ci jublu mooy sant la ci kon baraana xasida yoo xam ni bu ko sëñ bi bindee ca waxin wa ca la ñuy xamee ni xasida gi li taxoon sëñ bi def ko nangam la boo ko seetee ci geneen xasida bu mel ni asmaa ahlu badrin donte xañ na loolu danañ ci dikk doonul xasida koo xam ni joxees na ndigal ñépp ci ñu di ko jàng wala ci doonu daal loo xam ni isnul am la mooy loo xam ne joxe nañ ndigal ñépp ci ñu jàng wala ku koy jàng war nga koo teg ci ndigal ndax dafa bokk ci xasida yi jihaad yi waaye lim ciy bokk da nga dégg mu di ca wax luy xam ne li tax mu liggéey asmaa ahlu badrin nangam la loola mooy bayit yooyee muy wax waj'alhu mughniyan anil murabbi wal tatwi li sayra bihi ya rabbi na nga def sama xasida gi mu taxawaayu cheikhul murabbi Sëñ Tuubaa nag saa bu waxee loolu bu dee ak xasidaam muy ëpp doole cheikhul murabbi muy ëpp doole tamit cheikhu tarxiya ndax li mu wax ne kitaabati faaxat suyuuxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuxa tarxiya kon xasida mooy loo xam ni sëñ bi moo ko liggéey am ci pas-pasu boppam diggam ak boroomam def ko bu loolu jàllee tamit ñu xamle ne tamit ci biir foofu am na ci xasida yoo xam ni sëriñ bi moo jekki-jekki amuk xër ci diggam ak boroomam
liggéey ko mu jëm ci suñ borom ak yoo xam ne tamit ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jëm. am ci xasida yoo xam ne suñ borom moo ko jox ndigal jaare ko ci yonent bi wax ko mu liggéey ko. am ci xasida yoo xam ne diggam ak suñ borom amut moom fu mu yem ci nguurug suñ borom bi bam mën a àgg lawhul mahfuz gis fa xasida yooya bind ko indil na ko. loolu xasida gu mel ni mina lawhil mahfuz doy na ci tegtal. am ci xasida yoo xam ni suñ boroom yaatal gi mu ko yaatal ci nguuram gi tax mu gis ñu bind ko ci kenn yi nga xam ne ñoo téye arash. am na ci yoo xam ne da ngay gis ne ana haatayni al qasidataini kutibata ala saaqay arsh, maanaam da koo gis suñ boroom da koo wan gis ko ñu bind ko ci kenn arash, sëñ bi jël ko bind ko indil na ko. am ci xasida yoo xam ne xuuru ayn yi nekk biir aljanna ci seen jëy yi lañ ko bind, mu jël ko bind ko indil na ko. kon xasida yi ay xeet yu bare la yoo xam ne benn bu ci nekk bokk ak sa moroom na ko sëñ bi liggéey ak xaal ba mu ko liggéey ak la taxoon mu di ko liggéey. kon xamle gi muy xamle jubloom ci xasida gu mën a doon loola ca la ñuy xamee ni pas-pas la boo xam ni ci sëñ bi la tàmbalee ca la yem. ku ca bëgg a jariñu nag da ngay dugg si ci biir pas-pasub sëriñ bi waaye du yow yaa yor sa pas-pasub bopp am loo cay dindi ak loo cay yokk. doole xasida yooyu tamit dafa am loo xam ne moom da koy wax saa bu ko waxee rek danañ xam ne kii wax lii suñ boroom dind na kumpa diggam ak moom. lu mel ni bayit yu muy wax ne fuqtu siwaaya bi xitaabil baaqi bilantihan liya bi umrin baaqi. kawe naa ku dul man ci wàqante gi may wàqanteeg yàlla mi aji des yi. loo xitaabi bila itaabi wala xijaabi wala anaay. su may wàqanteeg sama boroom benn kiiraay du dox sama digg ak moom. loolu nag ci la dem ba fu mu téye xalimaam bay bind arasa kursi yu dañuy ànd di jaayu di sàbbaal di yëngu di màggal xalim ak Sëriñ Tuubaa. loolu mooy li muy wax naan iza katabtu tasa arshul baaqi wa sabahat malaaiku tibaaqi. nee na saa bu ma jëlee sama xalima bay bind nee na aras ak kursi yu aras day yëngu malayka yi tamit dañuy jaayuwaale ci sama xasida yi bu ma koy bind. am na feneen fi mu tamit fu mu wax ne allamani al-alimu ma lam a'lami wa qaala lil xabiiru sirral qalami. sa boroom mi aji xamle ji moo ma xamal loo xam ni musuma koo xam ba noppi wëlbatiku wamatal ma mbóotum xalimaam ga muy binde lu ko soob. kon xasida dayo bi kenn mënu la ko wax. dafa am nitu yàlla ku baax koo xam ni dafa mas a wax ne wenn xarafu Sëriñ Tuuba wu mbind su ko sëñ bi seerutoon mooy su dul woon lum jël ab weer teg ko ci bu doonoon ab photo ñi jël photo jël weer teg ko ci kaw photo bi bu ko defut woon noonu moom sëriñ bi wal yi wu teg sa bët ci wenn xarafu Sëriñ Tuuba di nga seey yàgg sa maqaama. waaye da koo suyeer daane waaye bi mu ko suyeeree nag mooy tax dañuy gis mbind mi di ko mën a jàng saa su ne waaye nag
pour ñu mën a jël suñu loxo teg ko ci mbind ma dëgg-dëgg du yomb dane waaye kenn ku ne kenn sa pas-pas suyeer boobu di wayef bala nga ca war a àttan rek nga àttan ko ci kon liggéey Sëñ Tuubaa la boo xam ni moom moo ko liggéey kenn fekk ko ci kon jëmmi xasida yi moom li ci aju daal bari na lool ba mënee su ko dajale am na ci xasida yoo xam ne da koo liggéey ngir tarbiya am ci xasida yoo xam ne da koo liggéey wax ca ne képp koo xam ne bëgg nga tàqalikoo uyubu nafs mooy ayibi bakkan ayib yi nag mën naa bari yooyu yi sëñ bi tudd ci miim ya naan zanbun wa kibrun wa israarun ala laibin hubbun li dunya i'timaadun lil wara nahama du'ful yaqin allazi sadda al bariyata an tawakkulin wabtidaa'un tarku zi xutiba mooy bàkkaar ak rëy ak sax ci fo ak bëgg àdduna ak yu mel ni ki yooyu am na xasida gum liggéey goo xam ne mi ngi ko tàmbalee a'uuzu bil ilaahi zil wujuudi min ash-shayaatiini bi ghayri juudi nee na képp koo xam ne bëgg ngaa tàqalikook sa ayibi bakkan na nga fexe ba taqook xasida gi dina deñ kon mu mel ni xasida yi ci niñ koy misaale dafa doon mbir moo xam ne fi mu àgg ci sëñ bi dafa rëy ndax ne daan na wax ne fa ma ko jële bu ngeen ko xamoon di ngeen ko fonk lool ndax wuute wutam mu mel ni damay dagg sama cër yi di leen ko jox kon loolu mbir mu màgg la mu rëy moo xam ne suñ borom rek mooy ki ko xam am moom mi nga xam ne moo ko doon def gis naa fu mu bind timit wax ne baaha bi xattilaahu kulla mursali ala jamii salawaatul mursali nee na bu ëllëgee sa borom bu dajalee jaam ñépp néewul ñépp lay dajale puukarewoo sama xasida yi waaye dani mbooleem ñim yónni woon ñuy mursaloona yi sa borom dana leen dajale jël sama xasida yi yëkkati ko ca kaw di ko puukarewoo yónnenteem yooyu yi nga xam ni ñoom la yónni woon fii ci àdduna lu mu bindal boppam la te it jamono bi dafa toll foo xam tamit lu waaye di wax ci sëñ bi war nga ko wax fu wér war nga ko wéer fu wér benn ngay tuxal bi di doon lu leer bañ cee sàkku daraja niki suñ classe bi buñ la waxee dara kala wax ba war ngaa wax kooka bu dee am nga ci ndigal ak kooka ci fu mu ko jële ba ëllëgati si biir tamit ku ne la duut baaraam ne la lii nga wax foo ko jële da nga mën a wax ne diw moo jële ci diw sëñ bi nee na wa illa nga gis fu ko sëriñ bi bind kon ba tey doolay xasida kenn mun la ko wax na ci nuuru daaray ni ne waccal kitaabati ka kulli mursali lam ca teg yaa man wahabtali ujura rusuli yow sa borom na nga def sama mbind mu taxawaayu koo mës a yónni ndax yow yaay ki mam jox yow yaay ki nga xam ni yaa ma may yoolu yónnent yi kon am na feneen fu mu waxaat fu mu nirul foo xam ne moo wax boobu ñoo bokk wali yahab kaw nii ka kulli mursali wajal xuru fii ka fi'aali rusuli yow sa borom na nga def sama taxawaay mu taxawaayu koo mës a yónni néewul ab yónnent laa dani mbooleem koo mës a yónni
naa mel ni ku taxawee seenu taxawaay waliya kaw nii ku kulli mursali wajal xuruufi ka fi aali rusuli bi nga defee loolu ci sama jëmm ba noppi nag lépp lu ma bind na doon jëf ju mel ni jëfi yonent yi moo tax xasida taxawaay bi mu taxawaay ci ab murit ci ki ko fannoo di ko jàng liñ sant nabiyul mursal ci doomu aadama loolu la xasida di def ci doomu aadama yaqin yi nga xam ne nabiyul mursal dina ko am diggam ak boroomam tamit nit kiy jàng xasida bu wér yaqin ju toll noonu dana ko am diggam ak Sëñ Tuubaa ndax liñ ciy wax ci ay mbind nii lim ci dëxëñ ci ki koy jàng lim ci mën a yëg xam ko diggam ak Sëriñ Tuubaa di ko yëg diggam ak Sëriñ Tuubaa man ko caa gis wala mu xam ko ca loola du doon lu nit ñemee toog di ko wax lu muy yëg lay doon di ko dund te loolu kuy dox ci xasida te sëñ bi nar la ciy dimbali lii ma wax am nga ci lu la leer naa ñëpp ndax dafa wax ne wàccal dani alaya tawaalifu allati yahtadi biha ida shaa rabbi gayru man faaza bil waxyi warlool naa taalif ay xasida yoo xam ne ku dul koo xam ne suñ boroom dalaa waxyu taalif yooyee ma def dana la jubal yow kon xasida njariñ yi doole ji bari na lool bari na lool am na feneen tamit fu mu wax ne haajat xasaayidi qulubal anbiya ma'al malaikati inda rabbiya nee na saa boo xamee ni ñi ngi jàng sama xasida yi xol yi yonent yi dañuy jaay duñ ànd ak seen sago malaayika yi tamit duñ ànd ak seen sago ci bu ñuy jàng sama xasida yi am na feneen tamit fu mu wax ne haajat qulubu jumlatil amlaaki qasaidi bi nuuri zil iflaaki nee na saa boroom daa def ci sama xasida yi leer yoo xam ne saa boo xamee ni maanaam ñi ngi koy jàng malaayika yi ñoom ci seen bopp duñ mën a ànd ak seen sago duñ mën a téye seen bopp ngir li ci saa boroom def kon dooleem kenn mun laa wax fu mu toll kon li ci tege ndax waxtu bi dafa gàtt mooy nun noonu la ñuy def ba jëriñu ci xasida yi ni ñuy def ba jëriñu ci xasida yi mooy bokk na ci fexe ba am pas-pas bu wér suñ digg ak Sëñ Tuubaa pas-pas boo xam ne mooy tax moo nu yóbbee ci ñu war a jàng xasida xasida kenn du ko jàng ngir am koom xasida kenn du ko jàng ngir àdduna xasida kenn du ko jàng ngir daraja xasida kenn du ko jàng ngir mere nit bëgg koo faagaagal loolu ku gàtt xel rek moo koy def ana nu ñuy def mooy buñ koy jàng nañ am pas-pasub liggéeyal Sëñ Tuubaa ci biirub liggéeyam nun bu boobaa amuñu luñ cay fas ak luñ dul fas bu fekkente ne ndax yooyu tamit ay darajaat yu bari la am na nit ñoo xam ne bu ñuy soog a tàmbali xaj na xasida dégg nañ ne xasida ak sàngam day joxe nangam ak nangam ak nangam ak nangam loola ñu bëgg loolu mu doon seen yitte ñu jël xasida googa di ko jàng dappatoo ko loolu sax baax na waaye daa am foo xam ni nun war nañ ko weesu suñ digg ak sëriñ bi ci xasidaam yi mooy moom jublu bi taxoon mu di ko def mooy jaamu yàlla daanaka génn ko ni ki mu ko waxe duuna makatibil ibadatu maa taxarubi kullal mazaya jamaa nee na mboolem jaamu yàlla yi buñ leen dajale woon teg ko fii teg sama xasida yee ko ëpp doole loolu tamit tekkiwu ne dañuy woyefal ak jaamu yàlla waaye dalay wax dooley xasida lan la kon pas-pas bi ñu war a jot mooy buñ koy jàng nañ ko jàng ngir jëmmi Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko liggéeyoon
ci yéene ju rafet te suñ koy jàng pas-pas bi nga xam ne moom lañ am yitte ji la ñor wala li nga xam ne yow moo la dugg ba tax nga di ko jàng saa boo téye xasida yi nga yéene ko ñépp loolu bokk na ci li nga xam ne dana gaawal ab dox ci xasida kon ñi koy jàng tamit yaakaar naa lu ci ëpp ñaari xaaj rek la mooy ñi nga xam ni ñoo koy yëkkati ak ñi nga xam ni ñoo koy yàllu am na nag fu mu waxe loo xam ni niru na ni mi ngi ciy junj lu mel noonu ndax am na xasida gu ñuy wax wa radiya an kulliyati mu tàmbalee waajatu rabbi wa rabbi waajaha kulliyati mahabbatan li haajaha nee na xasida googu saa buñ koy jàng malayka yi dañuy rutti di ñëw di déglu xasida gi dañ ciy sawar di ko xerawlu duñ bëgg maanaam ñi koy jàng sax noppi saa su de kon loolu nag ki nga xam ne moo am pas-pasu ñëw ngir jàng xasida kon bu koy jàng war naa am pas-pas bu wér a wér ci diggam ak sëriñ bi jàng ko ngir jëmmi sëriñ bi ñi koy yelu benn gàllankoor moo ci ëpp ci li nga xam ni jàngat nañ ko mooy yëg sa bopp lu mat a wattandiku la ndax Sëriñ Tuubaa jàngale na ba tàyyi ak jaamu yàlla lu mu rëy ak lu mu foor saa bu nit ki yëgee boppam rek suñ borom amatu ci soxla te xasidaam yi jaamu yàlla la goo xam ni dara du ko téye direct ci suñ borom la war a jëm fa la jëm ñi ki mu ko waxee ci nuur daal ne ci salaat sax la ko wax salli salaatan la tazaalu saatia anwaaruha kulla xijaabin qaatia maa salaamin nuuruhu yutahiru qalbal musalli wa bihi yumahiru dañ sa borom na nga julli goo xam ni julli gi bu xësee fitti mbooleem luy niru xijaab maanaam loo xam ne dana niru kiiraay na ko xotti yegsi ci yow te ba noppi na ànd ak leer goo xam ni day leeral xolub ki nga xam ni moo koy jàng warfa biha liman biha yusalli dhikra wajbur lawal xaatira wasrax sadra ki koy jàng day leeral sa xol ba ci ni muy bindee xasida da nga gis mu ñaane noo xam ni day mel ne day jël benn ay alquran wala mu jël aw saar mel ni ku ko dëxañ ci ñetti bayit alam nashrah laka sadraka boo wada'na anka wizraka rizqaka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'a usri yusra fa ila rabbika farghab boo xool moom warfa liman biha yusalli dhikra wajlu xaatira washrah sadra warfa xurufa busharati tuwir qalbal musalli qalbi lati biha yusalli ya munir warfa liman biha yusalli dhikra wajlu xaatira washrah sadra boo defoon ab seetante diggante ma alal na saa ak ñetti bayit yooyu da ngay gis te maanaam daa mel ni barket saaroo la jël def ko foofu kon xasida yi leer yi kenn mënu ko kon buñ koy jàng pas-pas la laaj boo xam ne tamit mooy tax ñu mën cee jariñu niñ ci waree jariñu dëgg xam naa dama tamut di wax nii rek di wéy waaye bu fekkee daa am ay laaj yu yore ki ñu kiyaat waaw ba tey kon ñi koy yëkkati laa doon wax ak ñi koy yalu kon ki koy yalu moom naw boppam la war di wattandiku mooy gëm sa bopp wala yëg sa bopp ba jàpp ne yow kenn waratulaa digal kenn waratulaa tere àgg nga waratoo warmaal kenn waratoo liggéeyal kenn waratoo jox kenn addiya dangaa war a toog ci kaas yi nga xam léeg-léeg nit ñi bàyyi xel bi ñooy bàyyi xel ngir jéeme xës di jël seeni trang di la ko jox nga dem ba jàpp ne loolu dafa war a doon yoon woo xam ne yow ci nga war a sukkandiku waratoo defal kenn loolu tamit ab gàllankoor rek lay jur ab gàllankoor lay jur lu mat a bàyyi xel na kon ki koy jàng naw boppam la war di wattandiku
ñi koy yëkkati ñoom ñoo gën a gaawle fopp aw doxin waaye nag ñoo ëpp ay gàllankoor fopp timit loo gis ci suñ borom mu niru lu gaaw nii rek donte yàlla baaxawut gaaw rek xamal ni moo ëpp ay gàllankoor sëñ Murtala Lo mi xam na li may wax ki nga xam ni dafa toog di jàng xasida di ko yëkkati mu mel ni dañ ne lu ma téeméeri nit a ngi fi mu tàmbali di yëkkati xasida gi nit ñi di ko teewal mu di leen dugg seen xol di sedd ñuy yëg ci Sëñ Tuubaa loo xam ni yëkkati gi mu yëkkati moo leen jàpp am ci ñoo xam dañuy dem ba tàggaloo seen bopp seen sago te ki leen ko yóbbee mooy kiy jàng xasida gi kooku di jàng xasida ak daraja yi ki koy déglu fu mu mën a toll ci diggam ak Sëñ Tuubaa ci bi muy teewlu fu mu mën a toll ci li mu teewlu ci Sëñ Tuubaa na yëg ni moo kooku ñoo koy ànd ndax sëñ Moustapha Sy xasaayit da ko daan wax ne Sëñ Tuubaa daan na wax ne sama xasida yi njanaaw la loo xam ni àjjana la dëkk ñi koy jàng ñooy wagg yi ñi koy déglu ñooy donq yi te njanaaw fu mu jëm yóbbaale ay waggam yóbbaale ay donqam daan na ko wax moom ci jëmmi boppam mi ko liggéey wax nañ ne bi muy nekk njaareem toog na ba mu yàgg mu dégg ci boori kër fi tolloo kër Cheikh Ibra ci wet googu am ca kuy jàng ba yegg gis ba yegg ci ni'ma nabi wa rasul ni'ma lazi jaara bi suul lana bi rabbihi jamin min zikri wa laqami loolu bu nga déggee sëñ bi la ni bërët dal di jël kaalaam takk ko ci ndigam dugg ci biir jaaxle maanaam laaj ko suñ borom mu ne ko amul lu xew mu ne ko damaa jaaxal ndax loolu mu ne ko seetaatal sa bopp nee na bi mu ne tekk xelam na yar ci gis mu xam ne moo ko liggéeyoon mu soog a giif kon moom mi ko liggéey sax maanaam dama yàlla jégal moom mi ko liggéey sax am na ci loo xam ne am na ci mbett yaa jaa'ilal xatti fawqa zanni wa zanni ghayri yaa aziman manni yow mi nga xam ne yaa jël sama xasida yi yow saa borom li ma ci jottoon nga def ci ba def ci loo xam ne kawe na sama njort loolu la bindal boppam kon xasida dafa bari doole barke bi tamit foo ko takk weesu na ko nawet ngi nii di bëgg a jot am na ñoo xam te ne ni faraasu nañ te gisuñu ndox te bu dee noor doo faraasu ñii roose duñ faraasu moom laata muy bind xasida yi lay waajal daaj yi ci boppam daaj balaa daraa xew daaj yi ci boppam lañ njëkk a waajal wajal mi daal yi foofu kulli maay barakatan ka matari sabaay nanga def sama daaj yi balaa maa bind dara mu yor barkeb bu toll ni barkeb ndoxum taw fi nii bu tawoon tey jii rek fanaanee taw rek buñ toogee ñetti fan àll bépp nga gis mu commencé vert xasida yi Sëñ Tuubaa nag daaj yi mu koy binde noonu la mel balaa ma ko bind wax na peneen tamit ne daaj yi rek mook deret yi ñi nga xam ni ñoo jihaatoon bañ jam leen seen deret yi maanaam suhada yi ñoo tolloo ku bari teggin la suñ borom da koy may lu ëpp lool fopp waaye day sàmmoonte ki teggin ci lu mën a doon moo tax mu wax ko ci noor daay ne yaa man mi daadiye ja'altaka dima man maahu qad shahidu min qudama isqalawaatiya ja'alta taawiya ani masira liraaka xaawiya yo wari waaw ani masal suluki xaawiya léegi rek damay jànnaxe waaye dañu yow sama borom mi nga xam ne yaa def sama daaji mu tolloog mu mel ni deret yi ñi nga xam ne ñoo xeexe woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba doon ay ba doon ñoo xam ne ñu shahid lañ sama daaji rek na tolloog ñooñu daraja am na feneen fu mu wax ne léeg-léeg ci xalima gi lay wax li ma la wax ne la waxaada li allamani ali maalam alami waxaada li xabiru sirral xalami mais nee na sa borom xalimaam gi muy bind secret ba xalimaam googee maanaam moom la def ci sama mbind ci sama xalima
léegi bu yoree secret suñ borom ba noppi di cëpp ci daaj yi nga xam ne barkeem ndoxum taw la yor ak deret ci ñaar ñoo sax loolu bu ko bindee loolu ñaaree buñ dajee lan la war a jur lan la war a jur ñun boo ko seetee danoo ñàkk fayda ci lu bari lu jiitu sëñ bi ñëw bu dee salaatu ala nabi dalailul xayraat lañ xam ci mboolem téere salaatu ala nabi lu jiitu sëñ bi nit ñëpp fonk tam bari leer lool bari njariñ man am naa xarit boo xam ni bàyyam bokkoon na ci ñi mokkal xidma bëggul ko tudd turam loolu moo tax ne kon damay tudd turam ci digg daan naa jàngandoog doomam mu ne sama bàyyi mokkal na xidma ne ma jàng na dalailul xayraat ba jazooli feeñu ko ne ko tey nga àndaw ne bi mu ko gisee dafa génn ci géeju leer goo xam ne loxo yi daa mel ne ko ñu sotti meew ni ak yaram wi muy sattati mu ne ko damaa bëgg dugg ci sama ngir mi nee na bi mu ko waxee da koo defu jël ba saaga ko ca la ni man de bàyyi fi lu Sëñ Tuubaa di bind di jëfandikoo mbir bañ yegg ci kooka sañ maa feeñ naa ma ñëwal ànd seeg man maa ko def nga xam ne moom xidma bi nga xam ne moom la mokkalee xidma boobu mbindum Sëñ Tuubaa la moom jëmm ja jotuma koo gis waaye Sëñ Alaaji Mbàkke waxtaan nañ ci ab bis ba moom mujjoon na dem fa ba gis ko ba wax na ko ne ko man de xidma bi yegg naa ci bu ma tëddee nii di nelaw damay yëg sama bën karaw yi fenn fu ci ne ni muy jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis naa ci koo xam tamit du ma tudd turam ndax loolu nit bu bëggul dara tamit juruñu di ko wax mu wax ne man de am naa wusool sallallahu alayhi wa sallam tamit gane si na ma waaye moom de ku ñàkk jot la te ci xidma la ko amee ndax li ma doon wax comme dalay lu xayraat moo nekkoon waaye seetu nuuru daari ni muxjilatan la wax dalay lal xayraat na ko gàcceel na ko rusloo kon nun li am dañ naan yonent bi mu fi nekkee dañu woon ñaar laa leen bàyyee su ngeen ko jàppee du ngeen réer sama ginnaaw du ngeen réeral kenn du ngeen réer muy alquranul karim ak sama sunna ñépp nangu nañ waaye nun nag loolu fi lañ ko fekk te moo taxoon sëñ bi ñëw waaye moom bi mu ñëwee ñaar yooyu da koo dugg lenn lu ci mu liggéey ko liggéey ca ba suñ borom jox ko njariñ yooye mu dëxëñaatal na ko ci biir xasidaan yi boo xoolee waaw kon dañ naan alxuraan ak xadiis kon ku di murit yow am nga ñetteel bi mooy xaside Sëñ Tuubaa gis nga am na loo xam ne kenn mënu koo jàngal kenn mënu koo def ci nit mënoo koo dimbale waale nit loola lay tax nit man koo xam wala mu yëg ko ci Sëñ Tuubaa giñ ñaa ci xaside Sëñ Tuubaa yi rek la ne te ku ko jàng xam gis naa ku jàng xasida xañ na yii xañ na mënta ñàkk sax ci kii koo xam ni jàng na xasida bañ wax ko lu wóor ne ko yow ci ahlu badrin nga bokk foofu tamit dinaa profitoo rek ndax sëñ bi ñooma tooñ dañ maa jàpp boroomu xam-xam te nit ki bu fekkente ne li ma baaxoo di ko di man cee wax wala ni ma ci mën a waxe te mu ma jël nii di bind
di teg su ma ko defee li may wax du ma ko mën a teewlu waaye maa ngi jégalu bu baax ci ni ngeen baaxoo doxe ak doxin wi bokkut ak ni ngeen mën lool ci doxin ñi maa ngi koy jégalu bu baax a baax waaye li ma jubloo wax daal mooy war na noo fonkaat xasida nun murid yi te xam ne sëriñ bi de luñ ko jàng doyut ndax am na fu mu bind wax ne antal musawir sawir lii malaikatan anni yusalli alal muxtaari yallaahu aw mahbubi yallaahu yow sa borom mi aji bind ji dama bëgg nga bindal ma malaayika yoo xam ni dañ may jullile ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon lu ko doomu aadama yi def sëñ bi xeet na ko te nun moo taxoon mu bind ko xam nga boo xoolee ci xidma salaatu ala nabi dalay wax ne la yonent bi boo jullee ci moom benn julli gi day mel ni lu doon benn cokkoor bu dem ba ci xabru yonent bi ñu delloo ko ruuxam moom mu julli ci yow fukk soo jullee ci moom fukk moom mu julli ci yow téeméer boo jullee téeméer moom mu def ci yow téeméer boo defee téeméer moom mu julli ci yow junni soo defee junni mu ne la laajal sa aajo ñu fajal la ko te maa la warlul sama ramm loolu booy seet boo gisee lu ci ëpp ñu koy delluwaat ci Nuur Daari nii Nuur Daari dafa mel ni mbooleem bi mu liggéeyee liggéey bi yépp waaw bi mu liggéeyee liggéey bi yépp dafa mel ni daa leen lu ci ne da koo teg fi barab ba mu tege ni mu war a tege bis noppee nag mu mel ni bu doon ci jàngkat yi li ñuy wax ab thèse mu dem fenn fu ne mu am lu mu fa jël di ko dajale ba mu bari mu boole ko mu mel ni comme ni Nuuru Daari comme ni alxuraan doone téere yi yeneen téere yi ko jiitu bu ñu seet Nuuru Daari dafa xaw a taxawee noonu ci biir xasidaat yi ci ni mu ko liggéeyee loolu mooy li muy leeral ci noonu naan yaaman yaquudu li musallin marra alayhi ashran xa tuniiru birra yaaman yu wasul li si ashri mia bi jeeyi yaaman xama an sayyi'a ni'ma shakirun man alayhi mi'ata salahtawa alfan tafooqu fi ata wa wala si liman alayhi alfa salal muna wa fil jinaani yulfa li mbëgg mu am ko kon xasida yi li ci nekk yëpp lim fi ne yi ma doon xalaat yëpp ci ne war nañ ko fee mën a yaatal ci wàllu kii yeeg yu mel noonu doo ko man ndax benn xaju fi kon jànkati xasida yi ñiy yëkkati nañ góorgóorluwaat ci seen bopp bu baax ci wattandiku di ko jàng ngir xaalis day gàllankoore fi nga wax nag ñëpp a ngi koy jël waaye kenn ku ne la si gëm-gëm ak sa pas-pas booy wax ca ngay wax bu boobaa nag ku ci gis loo mën a jariñoo bu la neexee mën nga koo jariñoo ndax sëñ Amat daa koy wax sëñ Abdou Khoudoss da daa wax ne digal ku la laajun digal bari man la ak dugglu sa yoon newut waaye ku ci dégg loo mën a jariñoo mën nga koo jariñoo waaye daal wattandiku di ko jàng ngir xaalis buñ lay jox lu wóor a di la ku ko ciy def tamit amaana barka ba ci sëñ bi dëxëñ mu war laa jariñ ci say rek baatin na mu war a demee mën naa néew wala mu diib beneen bi ci tege jàngatu xasit du bëgg àdduna dara ja li muy wax war na koo leer fi muy jàngi tamit war na koo seet ndax yii rek mooy li ñu mën a gàllankoor daraja àdduna dërëm ak beneen bi muy wàllu jigéen cofeel yi ñu lay wan ak darajaat yi ñu lay jox ak ku la mën a bëgg ak lu mu la mën a ajal saa boo nee capp xasida sëñ bi moo liggéey noonu xasida yooyu yëpp dañuy ñëw waaye yooyu yëpp fi mu ne nii dañ lay seet ba xam ndax yow yii ñu la gaaral yëpp tax benn ñor na la ci wala déet saa boo ko muñee sëñ Tuubaa rek soxlaal la ba mu wóor ko ni yow rek yow lii ngay def moom rek moo tax du tax tamit mu daldi leen lépp a ngi nii da ngay seet ba xam dañ ci saxam déet soo ca saxee nag bis bu ñëwalee boppam yooyee doon ñëw di la feeñoo ko def yëf ci lay gën a ñëwee waaye day fekk moom mu fees sa xol ba ma fees dell ba lu dul sëñ Tuubaa doo ko yëg dootoo ko gis te ku dul sëñ Tuubaa dootu la mën a yëngal
xam nga léeg-léeg ñu wax ba ni ci li ma ne nii ñëpp ay tolluwaay lañ fii sëñ mag bi képp koo xam ne wax nañ ne ci sëñ Tuubaa loo xam ne dalaa yéen fa nga teg sëñ bi des na mooy am na lu la ump ci moom yéemu moom mënta ñàkk dama ne yéemu mënta ñàkk waaye sëñ bi képp koo xam ne maanaam mën nañ laa wax ci sëñ Tuubaa lu la yéem ci sëñ bi am na lu des sa digg ak sëñ bi loolu dañ ko war di berne kon ñu fàttaliwaat suñ mbokki jànkati xasida yi danoo bari ay tuuma lool yoo xam ni dañu koy teg rek daa bari daal tuuma yi ñuy teg lool ñenn ñi nee nañ jànkati xasida yi ñaari ñi ci bari nangu ñoo liggéey wala fekk dañuy yor seeni tool rek di wëlbati ñenn ñi yegg nañ ci wax ne maanaam jànkati xasida yi gëmuñu kenn amuñuy sëriñ yooyu da nga koy dégg ñenn ñi jànkati xasida yi dañu woyefal diine am na ci ñoo xam ni daanaka ay kii yu bari maanaam dañ koy sàggane waaye yooyu tamit nun bun mer nan wéy rek waaye nag foofu danaa am lu ma fi dugal li ma fi dugal mooy Sëñ Tuubaa moom ni mu binde jaalibatul maraaxib binde ko mafatihal bishri binde ko jësbul xuloob binde ko xaside yooyu nga xam ni moo nuy yëgloo ci Sëñ Tuubaa loo xam ne duñ ko mën a wax nan xam ne nag moo bindoon tazawudu sixaar moo bindoon shubbaan moo bindoon nafiis moo bindoon mulayil moo bindoon masaalik moo bindoon nahju moo bindoon maxaariq moo bindoon munawir sudóor moo bindoon jasbatu sixaar moo bindoon mawaahibul quddus ak yeneen ak yeneen ak yeneen yooyu tamit nañ ko boole ci liggéey bi xam nga yooyu ni ñu koy misaale maanaam day gaawal ab dox fii ni jàngatul xasida boo xam ne Sëñ Tuubaa dimbali na ko ba lim war a xam ci farataam maanaam mu gëstu ko ba xam ko lim war a jàng ci téere sëñ bariwul juróom-ñeenti téere rek la mu xam lu ko nii maanaam saa su ne dafay mel ni koo xam ne dafa dem ci ab médecin ab docteur soo demee yow ci docteur bi sa bopp day metti wala sa tànk day metti nga ñëw boo ñëwee moom mu passé la visite bu la passé visite danaan kii de boppam bi metti ci nangam la bàyyi ko nangam moo ko dal tension dafa monté wala nangam dal di bind kayit xam ngim xam ne bi mu la dugalee ci la xamee ni yow sa jàngoro nangam la mu bind kayit su la bindalee kayit moom du la jox garab yow da ngay dem rek ci pharmacien bi jox ko kayit gi mooy liñ ci bind mooy kii dafa nangam dafa anémie dafa nangam ak nangam la war a jël nga jox ko léegi médecin kii bi pharmacien bi mu dal lay wàccee garab yi yépp ne la del naan bii suba bii midi bii ngoon bii dee ko def nii bii dee ko def nii gis nga garab yooyu ñu lay jox naan la del def nangam ak nangam yooyu mooy ay jësbu mawaahibu muqaddimaat tofatu nuuru daarin yooyu moom la sëñ bi liggéey mooy yim def mooy matfu salaat zikr du'a shukr yooyu moom la dajale mu doon comprimé yi am na ci yoo xam ne sax ak percussion yi ñuy def noonu la ko liggéeyee nga xam ne lu mu mën a doon rek xasida gi mën na koo dindi ci nit ki waaye yow mi nga xam ne nag demoo ci docteur bi mu passé visite la xoolal la ba bindaloo koy soo ñëwee ci médecin bi fi mu ne nii war a faj di nga maam sëñ bi sa bëñ di metti nga mu war laa jox garabu bëñ nga dem fii wut di nga maam garab goo xam ne day seral aw yaram dong wax dëgg mën ngaa faj waaye nag mettitu bëñ ma mën naa bañ a gaaw a deñ su ko defee téere xam-xam yi fokk ñu boole ko ci di ko jàng bu wér a wér te bañ koo gannaawal ndax ndigalal Sëñ Tuubaa la kenn waru koo sàggan yii ñuy wax diggante julli juróom danaa koy wax kenn ku ne fa nga tollaa kii tiiñalu ma kenn
waaye diggante ay julli juróom ak woor ak ya aju ci yooyu ibaadaat yi ñu war a def yépp yooyu nit ki da ko war a jàng xam ko te mënu koo defal kenn ku ne yaa ko mën a defal sa bopp yooyu dafa mën a góorgóorlu gëstu ko ba xam ko. téere tasawuf yi tamit noonu ndax téere tasawuf bu dee ñu mel ne Masaalikul Jinaan tey fi ne nii ku ko jàng rek gis ci sa bopp ak loo farlu Masaalikul Jinaan moom ku ko jàng gis ci sa bopp da nga toll fa am moom dana la wóor ne yow lii ngay wax moom Sëñ Tuubaa lii muy wax nii moom yow yaa ko moom. léegi loolu nit ki bu ko jàngut boppam da ko jeg bu ko jàngut du ko xam su ko jàngee ba xam ne moom dafa bëgg a daraja léegi suñ classe ñoo xam dañoo bëgg daraja wala dara fi ne fi saasi rek yow di nga mën a am xasida goo xam ne boo ko dee jëfandikoo mooy dindi maanaam fi ne sa bëgg àdduna googu lu mel ni li moom de si kon foofu tamit bëggoon naa ñu bàyyi ci xel bu baax a baax wàllu liggéey bi tamit ñu fonkaat ko ndax ci la bokk ndax jaamu yàlla ak liggéey ñoo fi bokk yem ndax yéen sëñ bi daan na wax ne danañ toll jamono boo xam ne lii ñuy wax ab xaalis dana dindi imaan ci xol yi daldi ne bu boobaa tamit nasraan yi danañ fi dindi islam dal ne bu boobaa tamit jigéen ñi danañ dindi ci nit ñi ihsaan loolu rek mooy jamono bii ñu toll su ko defee nag wàllu téere xam-xam yooyu ñu fexe ba fonk ko boole ko ci liggéey bi tamit ñu góorgóorlu ci liggéey bi tamit doo xeeñ mel ni métier loo man donte mentaloto nga yor ci sa kees di wër di ko jaay barkeb xasida moom lim mën ci nit yi waaye leen lu ci ne foog ñu wutal ko aw lay woo xam ne dana mën a tax yooyu yi ñu sànni xeer ñu fexe ba ñu wattandi ko te xam ne tamit yéen a ngi ci noon ci lu baax a baax nam dox bu baax a baax waaye yooyu tamit nañ ko ci boole buñ ko ci boolee nag bu boobaa kenn dootuñu mënal dara ndax bu boobaa danañ aare suñ njàngum xasida loolu ba kenn dootuñu mën a jam kon ñoo ngi tuub tey jégglu bu baax a baax ci waxtaan wi niñ ko bëggee woon te tàmmuñu nos aw nosin nañ ko waxe woon su fekkente ne dafa am ay laaj wala waxtu wiñ jàpp ne tamit ci la war a kii su amee ay laaj ñu joxe ay laaj yi moom mooy gën a mën a sulli lu bari daal noo ngi jégalu bu baax Sëñ Modou